Ramadanu sayo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaaya. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokki jullit yi mbokk yi topp chaîne bi di Da'wa TV noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di leen ndokkeel ci weeru koor wi di weer wi nga xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala wàcc alquran muy weer woo xam ne saa yu ñëwee rek da ngay gis jullit ñi seen xol yi dëgmal alquran ndax borom bi subhaanahu wa taala lam ci dëxëñ ci ay njariñ dëxëñ ko ci ay tiyaaba day tax xoli jullit yépp dañuy am ak jublu ci def lu baax ak ci jëfe lu baax kon day dëppoo ak lool saa yoo xamee ni weeru tedd wi teru si na ñu àndal leen ay jataay yoo xam ni day jëm ci alquran di fàttalante ak yéen jataay yooyu nag ni ngeen ko xamee ren ñu ngi indi jataay boo xam ne nu ngi ko tuddee asmaul qur'ani wa sifaatuhu fi zilalil qur'an maanaam turi alquran ak ay melokaanam ci biir alquran ni ko yàlla tuddee ñu ci ànd ak seen mbokk Sëñ Khadim Ndiaye Rachid hafidahullahu taala Sëñ Khadim ci jataay bi jàll noo ngi doon waxtaanee turu yàlla wi nga xam ne turu alquran wi nga xam ne borom subhanahu wa taala tuddee na ko muy az-zikr tey incha allahu taala dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi ñëwal ñu ci turu am solo boo xam ne moo lañ bëgg waxtaane tey muy turu al-furqaan bismillah Cheikh Khadim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in amma ba'd mbokk jullit yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam indil jàngal na ko nuyoo bu làmboo yërmandeeg barkeeg jàmm muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam di posewu ci teret bi nga xam ne teret bu rëy la ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu ci ak nangu defal nu ci ay bàkkaar yoo xam ne day set wi ci cunun raxasul nu suñuy tér ak suñuy ñaawteef raxasul ko bépp jullit ak fu mën a nekk di am yéene dellusiwaat ci jataay bii nu duppee turi alquran yee ki melokaanam ci biir alquran day turi yoo xam ne dañ koy romb di jàll rek fekk nag dañ caa war a taxaw xool ndax mbir aw turam daf lay dimbale ba demoon sax ci fi ñuy jaaye ay garab gu ci nekk daa am la aw tur woowu mu am dañ ko ko tuddee boo bëggee garab ga ci tur wi ngay jaare ngir mën a jot ci garab gi ki nga xam ne tey daa soxla fàttaliku boroomam soxla fàttaliku démbam ndegam alquran tudde na alquran az-zikr ndegam yàlla tudde na alquran az-zikr kon loolu mën na laa jàppali ci foofu tey jii daa mel ne yaa ngi junju alfurqaan
mi ngi tegoo fuulaan mi ngi mel ne al kufraan mi ngi mel ne al gufraan mi ngi mel ne al xusraan mi ngi mel ne al rujuxaan yëpp fuulaan la tegoo mi ngi bàyyi ko ci faaraqaaf mooy teqantal mën naa am jëmmi alquran la yàlla tudde alfurqaan tabaraka alladi nazzala alfurqaan nga xam ne jëmmi alquran ji lañ tudde alfurqaan ni nga xam ne jëmmi li ñuy jàng dañ ko tudde alquran fa ida qara'ta alquran mooy jëmmi li ñuy jàng nii mën naa am itam ñu gendeeku waale ca jëmmi ismu masdar mooy ak teqale ak teqantal gu muy def moom alquranul karim te loolu daf cee feeñ lu bëree bëri ndax boo dee jàng alquran da ngay gis ne da lay teqantalal ñi nga xam ne dañoo gindeeku ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ñi nga xam ne ay defarkat lañ ñi nga xam ne ñuy wut ay yiw lañu muy teqale seen digganteeg ñi nga xam ne ci neen lañu nekk ñi nga xam ne ay yàqkat lañu ñi nga xam ne ci ay ñaawteef lañu nekk mu naan la ñaar ñooñu du ma leen yemale man yàlla ndax soo yaakaaree ne dana am koo xam ne day nekk ci lu bon ba noppi yàlla yamale ko ak koo xam ne daa nekk ci lu baax kon yow teqale woo te ñaar yu bokkut nag wala ñaar ñu bokkut dañ leen a war a teqale loolu mooy ak maandu moo tax borom bi subhanahu wa taala day wax ne ndax ñi nga xam ne dañuy fàggu ay ñaawteef mbaadu ñoom dañoo jort ne dama leen di yamaleeg ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax dañoo bëgg ma yamala leen seen dundu yam seen dee yam boobu àtte ñëw na am xasiba alladina jtaraxu sayi'aati an najcalahum kalladina amanu wa camilu salihati sawaa'un maxyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumuun kon gis nga alxuraan ni mu teqalee ñi nga xam ne dañuy xëy di nekk ci ay ñaawteef ak ñi nga xam dañuy xëy di nekk ci lu baax gëm yàlla di jëf-jëf ju baax borom bi nee na ñooñu duma leen yemale borom bi nee na afa naj'alul muslimina kal mujrimin maa lakum kayfa taxkumuun ndax ñi wommatul yàlla dama leen di yemaleeg ñi nga xam ne ay kàccoor lañ lan moo leen dal ba ngeen di ate boobu mooy ñooñu yàlla dee dama leen yemale ku ne jar ne xollu di gis bokkul ak ki ne patuus yoru ay bët wa ma yastawi al a'ma wal basir lëndëm këriis du yam ak leer wala zulumaatu wala nuur ker aku naaj duñ ma sa yam wala zillu wala alxaruur ñi dund dem ak a ñëw di xalaat ak a nas mënuñoo yam ak ña nekk ci armée de wa ma yastawi al ahyaa'u wala al amwaat kon borom bi yi nga xam ne dañoo yemut du leen yemale kii dund te amul leeru alquran gu ko niital mën la yem ak ki nga xam ne day dund fekk mi ngi am leeru alquran ci xol bi ma di ko niital aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas ndax kooku mën naa yem ak kama mathaluhu fi zulumaati laysa bi xaariji minha yemuñu ndax ki nga xam ne guddi mi ngi taxaw ci kanam yàlla di naafila di rukkoo di sujood te ju rukkoo ba ak sujood ba lépp lam fas ci xolam mooy yaakaar yërmande yàlla ak di moytu mbugalam amman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'ima yaxdaru al-axira
wa yarju rahmat rabbi dañoo dagg jawaab mu ne ndax kooku mën naa yem ak kaman laysa kadalik ndax mën naa yem ak ku melut noonu hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun ndax ñi xam danaa leen yemale ak ñi xamut déedéet suñu dee jàng alquranul karim borom bi day wane ne ñi gëm yàlla ak ñi nga xam ne ay kàccoor lañ duñu yam afa man kaana mu'mina ka man kaana fasiqa laa yastawun mooy ñooñu duñu yam ki gëm borom bi subhanahu wa taala du yam mukk ak ki nga xam ne ab kàccoor la kon yàlla day teqale al ashxaas ahlu taati lillahi wa li rasuli ak ñi nga xam ne duñu ay toppkati yàlla sunu borom yàlla du leen yemale am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al-muttaqina kal fujjar loolu ay laaj la yàlla sama borom di laaj ay dégg ko naan la waaw yàlla day moom ñëpp mën nañoo maasa di jaamu yàlla ba ëllëg yawmal qiyaama mu dugal leen sawara ñëpp mën nañoo maasa di mooy yàlla ba ëllëg yawmal qiyaama mu dugal leen àjjana déedéet loolu alxuraan da koo dàq loolu mooy kon yàlla daa bëgg a yemale ñi nga xam ne ay kàccoor lañ ak ñi nga xam ne ay toppkat yàlla lañ loolu alxuraan da koo dàq ki nga xam ne mi ngi ragal boroomam di yaakaar ko wóolu ko doyloo ko kooku yàlla du ko yemale ki nga xam ne mi ngi yaakaar ay cëwreeg yaakaar ay pettaaw ak xaaw ak ñaar ñooñu yàlla du leen yemale seen dund gi du yem sax duñ bokk lu ñuy yëg sox ci bànneex duñ yëg lu ñu bokk ñu ci ak dal déedéet borom tawxiid ji nga xam ne day wéetal yàlla yëg ne àddina kenn ko moom muy yàlla moo yor lépp yor wërsëg yi yor dund yi di soppaxandiku nu mu ko soobee kooku mu tey meg ko xam jàpp na ne lee ak lee ña ngay def duñ yem mukk ci àddina waaw borom bi nee na ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla te raxuñu seen gëm yàlla geeku tooñ mooy ak bokkaale ñoo nekk ci kóolute alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun boo xoolee biir alquran di xool àjjana ña fa nekk ni ñuy dundee nga dem sawara xool ña fa nekk ni ñuy dundee waa àjjana la ñuy lekk ak la ñuy naan ak la ñuy sol ak la ñuy wax waa sawara la ñuy lekk mooy zaqum la ñuy naan di alxamim ak la ñuy wax muy rëccu ak bëgg a ñëwaat àddina boo jàng alxuraan di xool ñaar ñooñu seen wax yi ak seen melo yi bokkuñu ñi daan topp yonante yi ba yàlla ñëw na leen yàlla muccale ak ña doon mooy yonante yi ba yàlla ñëw na leen yàlla alage bokkuñu wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquun ña nga xam ne ñoo gëmun yàlla te ragaloon yàlla ñooñu dama leen a musal ba sama mbir ñëwee ba demee Huud danaan walamma jaa amruna najjayna Huuda ak ñan walladina amanu maahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min adabin ghalid waaye xoolal ñi ca des fa yàlla sa borom mujj ak ñoom mais kon yàlla nit ñi dund fii ci kaw suuf ña ko ca wéetal ña ko ca topp ña ko cay bàyyi xel du leen yemaleeg ña nga xam ne sóoraale wuñ mbirum yàlla sóoraale wuñ mbirum alaxira moo tax waa ajana nee nañ nun day laataa ñu ñëw fii inna kunna min qablu nad'u innahu huwal barur rahim ñun day inna kunna qablu fii ahlina mushfiqin naka jekk ba ñuy nekk ci àddina ci sunu biiru njaboot dañoo tiit jàq xamuñu ba xam danañ mucc biir bàmmeel xamuñu ba xam danañ mucc ca pencum yàlla ma xamuñu ba xam danañu mucc ca siraat loolu lépp dañ caa tiitoon waaye borom bi dimbale no wa manna allahu alayna wa waqaana adaba samum am na keneen koo xam ne borom bi nee na moom day innahu kaana fi ahlihi masrura xoola ki nga xam ne moom kaana mushfiqan tiit la defoon jàqoon ak ki nga xam ne kaana fi ahlihi masrura bal jortoon na ne sax du delluwaat ci yàlla innahu zanna an la yaxuur xaara yaxuuru mooy rajaa jàppoon na ne du delluwaat ci yàlla kon alquranul karim turam woowu di alfurqaan aw tur la woo xam ne
wu am solo la ndax day teqale yu bokkut nga xam ne boo ko dee jàng dalay wan ne yii ak yii ak yii ñoo bokk waaye yii ak yii ak yii bokkut su ko defee daa bokk cim xel mooy nga boole yi bokkut nga bañ leen a boole waaye boo fekkee nit ku jaxasoo niitoowut alxuraan da ngay gis muy boole yoo xam ne si àndut dañoo róobaati kon loolu mooy baat boobi ab buntu lañ ci ubbi rek bàyyi xel mi mu mën a liggéey ci biir baat bi ñaan yàlla mu defal na tawfiq amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral gu yaatu googu nga andi ci tur yi nga xam ne moom mooy alfurqaan di ñaan borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp kon mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ci jotaay bii di ñëw insha allahu taala hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh